gaa yi ñu ngi leen di ziare bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm. la nga xam ni mooy le 17 novembre nga xam ni moo concerné Ousmane Sonko dafa am benn taxaw seetlu bu am solo buñ ci bëgg a def déglu leen ñu dikk ci benn par benn. maanaam mbirum Ousmane Sonko ak patriote yi nga xam ne si ñoo gëm procès bi Ousmane Sonko di woote topp ko depuis ay at ba 2023 dese leen pour ñuy xemmeem jël seen waaye teg ko ci bopp réew mi pour mu doxal ni mu gën a mucc ayib. dafa mel ni dañoo togg ci nun mbana ci ab famille boo xam ni dañu ci kër goo xam ni dañoo xiif ñu togg ci nu mbanali ba ci nu mbanali dem bay waaj a ñor ba nga xam ni yàq rek moo ci des am jenn waaye ju am doole dikk daal di téye ci kubéerul cin li daal ni cin li du fi yàkkee ñu ni ko lu tax mu ni amul benn loi bu bind ni cin li du fi yàkke amul benn juge benn attekat boo xam ni dogal nañ li cin li du fi yàkke waaye man maa leen xool ba ma neex leen ba ngeen neex ma ba ngeen naqari ma ni leen cin li du ngeen ko fi yàkke ñi war a lekk cin li dinaa leen xañ ñam wi ci biir cin li su fekkee ñi nga xam ni ñoo war a jëfandikoo ñam wa ak képp ku ca sa wërsëg nekk nga bokk ca su fekkee am nañ détermination bu am solo am nañ résistance bu forte boo xam ni lekk ñam wi jaral na leen ñoom ñépp seen ay mbir deste su boobaa suñu borom mën na leen a taw féexal ba nga xam ni waaja téye woon ku béeru ñam wa dina ko bàyyi ngir xam ni ñiy caaxaanuñ te lekk seen ñam wi jaral na leen lu nekk waaye bu ñu yoxee dara ci kanam waaju dëgër bopp jooju téye ku béeru cin li daal ni leen du ngeen fi yàq ñam wi su boobaa ñam wa day ña nga xam ne ñoo ko doon yaakaar dinañ continuer di dee ak xiif bu ñu yonjaxee ba kubéer gi ubbeekuwut ña waroon a lekk ñam wa dinañ faatu ak xiif maanaam dinañ xaw a sonn ak xiif dolli ca xiif ba nga xam ni moom lañ amee woon ci ginnaaw ba doon yaakaar a regg ci bisub tey boobu. Ousmane Sonko nag jamono bii may wax ak yow nii dafa mel ni dañ koo ñàll ba pare ci politique ba nga xam ni rey ko ci politique rek moom moo ci des Ousmane Sonko rey ko ci politique kese moom moo ci des. gaa yi jekku nañ ko façon jekku boo xam ni rey ko ci politique moom moo ci des bu doon am xaral neel ñàdd nañ ko ba teg paaka bi ci put gi ci wàllum politique. léegi nag fa ñi nga xam ni ñoo gëm procès bi képp koo xam ni dëgg ñor na la te ngay défendre procès bi su fekkee jógoo taxaw temm ci ni lii du am su fekkee képp kuy woote boppam patriote jógul taxaw temm ci ni lii du am su fekkee képp ku ñu woowee nit koo xam ne bëgg nga sa réew te bëggal say sët ëllëg jàmm taxaw nga ni lii du am su fekkee menn mag moo xam ni xam nga lay xew ëllëg am nga gis-gis su fekkee mag ñi taxawuñ jóg daal ni lii du fi amee su fekkee boroom xel yi setantal di xalaat jóguñu taxaw daal ni lii waa ji bëgg a xañ Sénégal yi du fi amee parce que injustice la su boobaa ba ñu seetaan ba nga xam ni waa gouvernement bi régime en place bi nga xam ne li ñu bëgg a def Ousmane Sonko def nañ ko mooy xañ ko lépp luy xeetu droit définitivement moo xam nga bokk ci waxuma la nga bokk ci wante duutoo mën a voter sax bu ñu sàgganee ba ñu xañ ko loolu ba sànk ko nga xam ni li mu doon woote rek moo tax coono bi dal ci kawam bu ñu sàgganee ba loolu am day dinañ am ñaari pertaangi bu njëkk gi mooy perte gi nga xam ni procès bi jag gu mu jag ak baax gu mu baax ak xemmeem gi ko nit ñi xemmeem mag ñeeg xale yeeg ndaw ñeeg ñi jàng ñeeg ñi nga xam ni jànguñu ñëpp xemmeem gu ñu xemmeem procès bi ba yaakaar 2024 mu sotti ba suñ Sénégal gi jag su fekkee bàyyi nañ waa gouvernement bi def li ñu bëgg a def loolu suñ yaakaar dina tas foofu parce que loolu du am. léegi nag beneen bi gën a catastrophique nag mooy su fekkee seetaan nañ Ousmane Sonko ba waa régime bi def ko li ñu ko bëgg a def conséquence bi mooy fii ba juróom fukki at ba téeméeri at dootoo gis jenn jëmm joo xam ne dina ñemeetee engagé wu di jéem a wut ak di jéem a am ay discours yoo xam ni
discours révolutionnaire la wala discours yoo xam ni day feeñal te discours ba lenn lu muy wane ni su ma yoree réew mi dinaa taxawe ni taxawe ne ci yenn taxawin yoo xam ne dinay du arranger France. loolu kon su boobaa dinañ xam ni suñ réew mi loolu dootu fi am fii ba 50 ans fii ba 100 ans amul kenn koo xam ne dina ñeme loolu. parce que li tax ñu koy ragal mooy Ousmane Sonko ni mu meloon am doole am ginnaaw population bi yépp taxaw ci ginnaawam ñuy xeex bi ba ay semaine dese ñu xeex bi ba ay weer dese ñu bëgg ko seetaan mu nasax gars yi nasaxal ko ak lépp luy xeetu procès bi nga xam ne moom la ñu toppoon. su boobaa nasax boobu ak coono biñ ci dajoon képp ku ko xool war a woote ji ëllëg lu ni mel dina la fanqal sab oote ba nga xam ne ëllëg dootoo ñemee wax ju mel nii, dootoo ñemee def benn discours bu radical, dootoo ñemee def benn discours boo xam ne discours bëgg sa réew la, discours nangu sa destin en main la, dootoo ko ñemeeti mukk parce que xam nga ni boo ci sóoba ba peuple bi ànd ak yow tamit au fur et à mesure bu ñu demee ba mbir yi tar dañ lay bàyyi nga suux ci géej gi, soit ñu liquider la politiquement wala ñu liquider la physiquement wala ñu écarter la ci façon boo xam ni dootu exister ci politiquement. donc loolu nag mbir yu doy waar la yoo xam ne yu nekk ci suñ kanam la. suñ Sénégal mën na fee doxee baax ba faw ba ñu koy fàttaliku ba ñuy wax naan année 2023 ba ñu amee benn procès sangam Pastef Ousmane Sonko jiite woon ko te gars yi doon ko bunduxatal di ko bunduxatal ba benn chance kese dese ko, population bi nañ ko taxawee woon taxawaay ba na mu rafete woon ba ña jiite woon régime ba dem ba perturbé wu dem ba jaxasoo ba lañu ko xañoon lépp ñu négocier delloowaat ko. su fekkee loolu amul day li am mooy Sénégal ndekete amuñu ay góor nekkuñu fa, parce que li tax ay góor nekkuñu fa procès booy ñoŋ-ñoŋal di ko waggal lu mat 12 ans lu mat 10 ans ba nga dem ba nga xam ne ay weer kese moo la dese benn waaye boo xam ni bëggul réewam, amul xam-xam, amul compétence, amul popularité, amul charisme dikk bëgg a téye sa loxo yàq liggéey boobu nga defoon. su boobaa sénégalais yi kon dañuy wax naan seeni wax daanaka xawtamata wax, parce que loolu mooy di liggéey ba yàgg dem ba nga xam ne jariñoo moo ci des baabun dikk daal koy dunde mooy golo di bay baabun di dunde. golo bay am mbayam ba récolté des ci baabun ñëw fël ko antale ko ci àll ba daal di koy dunde wala mu yàq mbay ma ni ko yow doo ci jariñu waaye man tam duma ci jariñu. donc képp koo xam ni mën nga jóg ak résistance boo mën a def de façon pacifique ak forme de résistance boo am pour taxaw gàllankoor Macky Sall ci li mu bëgg a def boole ba nga taxaw ci ngir def ko ak forme boo ko mënee nag, parce que bu di amee day dootuñu amaat fii ak 50 ans fii ak 100 ans képp ko ñemeetee taxaw ci kanam ñi nga xam ne France lañ fi nekkal di def yenn discours yi nga xam ne moo arrangé Sénégal, discours yi nga xam ne moo arrangé Afrique, discours yi nga xam ne moo arrangé ndaw yi Sénégal, discours yi nga xam ne mooy dimbali Sénégal ba mu jëm ca kanam ba yeneen réew yi di xantewoo dikk ci suñu réew di fi manque si koom-koom. kon discours yooyu dinañ ko ñàkk fii ak 100 ans kenn dootu ko ñemee porteeti te lii moo ñu ko mën a may point baa ngi nii c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais. Le 17 novembre 2023 mooy date bi nga xam ni bu décisif la ci Sénégal notamment ci Ousmane Sonko. donc loolu moo nekkoon leeral bi ñu bëggoon a leeral di leen jaajëfal salaamaaleykum.